yow mi bëgg a xam say mbir ndax xam say mbir mooy lan mooy istixaara xam fan nga toll ndax yenn saa yi nit ki dana jànkoonteel ay jafe-jafe nga xam dëgg-dëgg jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy dund lan moo ko waral dégg nga bu fekkee ne am na ay yoon yoo xam ne mën nga see jaar pour mu mën a saafarawu bu ko defee seet moo la si mën a dimbale. seet nag dafa bëri ay façon am na ñuy seet si ndox am na ñuy seet si kurus am na ñuy seet si suuf am na tam ñoo xam ne dañuy seet sax ñaareel si seetu yooyu yëpp dàquma ko waaye nag ñun li nga xam ne jàng nañ ko te xam ko dëgg-dëgg mooy li ngeen gis ni seen écran nga xam ne nekkut loo xam ne lu ñuy làmbatu la ndax seet dëgg bu fekkee ne nit ki xooloo nga ko bi dee mbiru boppam la nga jël turam jël turu yaayam jël date de naissance am bu fekkee ne amoo date de naissance am nga yem si turam ak turu yaayam rek nga xoolal ko bu ko defee kooku dundam lépp la lay won bu fekkee ne da nga nekk di dund ay jafe-jafe dana ko génnee bu dee dafa nekk ay mbir yoo xam ne mi ngi war a ñëw daanu sa kaw ay complot la wala ay xat-xat la wala ay jafe-jafe da nga ko gis bu dee itam loo war a am la si sa kanam wala loo war a téye wala loo war a jot dana la ko génneel même bu dee musiba la wala teraanga wala lu mu ci doon dana la ko wan ginnaaw loolu itam dana la wan bu dee nit ki lay seetal xam na dëgg-dëgg baatin dana xam ban sarax nga war a def sarax bi nga xam ne nit ki warloo na ko ndaxte ku nekk da nga am biddiw moo xam day nekk suuf ndox safara wala ngelaw su ko defee yooyu yëpp nit ki bu ñu xoolee ay mbiram dana mën a xam fan lañ ci mën a jaar pour buy génnee nangam ay mbiram di mën a dox wala jafe-jafe yi nekk mu mën a génn wala fekkee dafa nekk si diggante nga nekk sa diggante yow ak ki ngay bëgganteel yow ak sa jëkkër wala yow ak sa jabar nga bëgg a xam est-ce que seen biddiw ànd na ndax biddiw bu àndul rek day daay jafe-jafe dégg nga ndax dafa am biddiw yoo mën a ànd am yoo mënta ànd pour nga xam ndax dëgg kii may sëyal wala kii may bëgganteel est-ce que suñu ay mbir ànd na loolu seet moo la ko mën a won dégg nga am na ay diggante yoo xam ne itam day bëri ay jafe-jafe chaque jour ay xuloo am na si ay sarax yoo xam ne yéen ñaar war ngeen di ko def wala kenn si yéen ñaar di ko faral di def mooy waral seen ay mbir di faral di jëm si kanam ngeen nekk si jàmm di nekk si salaam kon seet dafa war na doomi aadama bi chaque weer mun di ko def même bu dee benn yoon nga di ko def waxuma nag seetu làmbantu seet bu wér moo tax may wax nga xam dëgg-dëgg yàlla moo nekk si yow xam jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi nekk di ko dund lu ko waral ak lan moo ko war a mën a teggi bu dee diggante la wala bu dee sa mbiru bopp la wala nga am looy ut wala nga am looy yóotu lu mu mënti doon kon seet dafa nekk mbir mu am solo nga xam dafa yàgg ak jamono soo gisee nañu koy wax nag waxuñ seetu làmbatu moom taxul may wax waaye seet boo xam ne nit ki jàng na ko ba xam ko yéen ñi ñuy déglu nag te ngeen yàgg ñoo topp yàgg ngeen a gis ñu leen di seetal ñu si gën a bëri dañuy jëflante ak ñu si wàllu seet kon képp koo xam ne itoo na ko te soxla ko rek bu ñu déggantee si 76 605 63 19 da ñuy oo wala nga bàyyi ñu message si whatsapp bi nga seet loo bëgg a seetlu bu dee si wàllu diggante la ñu seetal la ko bu dee sa wàllu mbiru bopp la ñu seetal la ko lu mu mënti doon bu dee wàllu tukki la wala am loo yóotu wala nga am loo nekk lu mu mënti doon dana la ko xoolee incha allah wala lépp lu ñu si yàlla woon ñu wax la ko lépp loo xam ne itam gis nañ ko si comme ay yoon yu ñu la mën a tegtal wala ay sarax yoo mën a def ñu wax la ko incha allah kon nag ñun lañ koy bàyyee xel ndax ñun ñi di waxee yéen dañ koy def mën naa wax ne chaque fukki fan da leen xool seet xool fu mbiri toll kon yéen itam di leen ko def benn yoon si weer bi baax na waaw kon nag loolu moo taxoon tey ma ñëw di leen di waxtaanal si mbir mi nga xam ne luñ jàng la waaw kon nag ñu ngi yem fii rek di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu incha allah